différence entre naada ak naaje démb dafa am ko ma ci poser question moo tax ma siy ñëwaat naada mooy dara rien tous naada naaje mooy kenn personne dama lay jox ay exemple yoo xamante ni sincèrement dootul jógati ci sa bopp bi. Sonko no tiene nada que esconder. Sonko no tiene nada que esconder. Sonko amul dara lu muy nëbb. Amul dara lu muy nëbb. Nada que esconder. ñu ñëw ci Nadie. Nadie puede intimidar a Sonko. Nadie puede intimidar a Sonko. mooy kenn mënta xoqatal Sonko. kenn mënul xoqatal Sonko. ñu ñëwaat ci beneen exemple ndax mu gën a des ci bopp yi. No le sorprende nada a Sonko. No le sorprende nada a Sonko. Sonko dara du ko bett. wala dara du bett Sonko. ba tey dara nada. Sonko no le tiene miedo a nadie. Sonko no le tiene miedo a nadie. mooy Sonko ragalul kenn. ragalul kenn. j'espère que différence entre nada ak nadie dugg na ndax exemple yi ma leen jox moom rek la leen nit mën a wax pour ngeen dugal ko ci seen bopp yi xam naa dinaa wut yeneen exemple ci moom sax ndax ngeen may déglu waa kay sama gars yi maa leen di jaajëfal